Mamy Diop ñu ràññee ko lool ca TFM moom nag doon na addu ci li nga xam ni moo di ab liggéeyam ca biir télé ba waaye nag daf ci yëkkati ay kàddu yu am solo yu waral suñu ab jàngat bu gàtt ndax moom Mamy daf doon wax ka nga xam ne moom la doon waaye itam na nga xam ne noonu lay liggéeyee ca biir TFM mu ne moom nekk na koo xam ni du gaaw a yebante ak nit surtout ki nga xam ni daf di ab patron wam gëm na nag li muy liggéey nekk na ca la mu doon te wóolu na ci boppam du koy laaj di ko jéem a dugal ci li nga xam ni moom moo jël ba émission wu boppam surtout émission wareef bi nga xam ni bi dëggeen Chimère gaañoo yàlla na ko yàlla yërëm moom moo ko waroon jël ñu jël ko jox ki nga xam ni moo di Eva Tra waaye moom aventuré wul ci li ni mel lam ca teg daal mooy que ni moom nekkul koo xam ni dafay daal di jël ay décision par rapport ak liggéey ba nga xam ni moom lañ ko dénk day bàyyi patron ba mu jël décision ba ka ca neex après nag moom mu daal di exécuter li nga xam ne moo di ab liggéeyam waaye nag moom am na benn phrase boo am solo boo xam ne daal dina koy dugal ci boobu lépp entretien waaye nekk phrase boo xam ne daf ñoo intéressé lool ndax ñëpp ci war a bàyyi xel Mamy nee na man duma maral kenn ay taatam ngeen baal ñu ci kaddu gi man duma nekk di maral kenn ay tànkam duma nekk ci suuf ab directeur naan damay def naka sudul noonu ngir bëgg a am li ma neex wala ngir bëgg a am ab benn grade boo xam ni man dama ciy jëlee ab succès lu ni mel nag moo tax ñu def ci ab taxaw seetlu ndax kaddu googu nekk na lu am solo nekk kaddu yu valeur nekk kaddu goo xam ne xale yu jigéen yu bëri war nañ cee bàyyi xel li tax nag ñu taamu leen si ñoom xale yu jigéen ñi c'est parce que bëri na ci ñoo xam ne ñi ngi ci ay bërëbu liggéeykaay waaye ay promotion canapé la ñuy am promotion canapé nag boo ko déggee mooy nga nekk ci sa patron di ko dunguru mu lay def loolu naka sudul noonu ba ëllëg yow nga ciy jëlee li nga xam ni moo di ab promotion maanaam ab poste bu gën a kawe wala ñu jox la ay privilèges yoo xam ne yow mérité woo ko c'est tout simplement mbir moo xam ne yow da koo liggéeyee anam boo xam ne nekkul du lay honoré nekkul itam loo xam ne dafay yëkkati sab cër jigéen am na ci loo xam ne moomu ko am na ci loo xam ne moom daf ko war a oytu bu baax a baax ndax nekk na ki nga xam ne moom mooy tabax société jigéen nekk na ki nga xam ne dañ koy jublu nekk na ki nga xam ne itam mooy royuwaay nekk ki nga xam ne bu société baaxee moom la waaye itam bu bonee moom la ba tax na war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax di gën a yaraat gone yi waaye itam xale yi ju leen di gën a orienté ci li nga xam ne Mamy Diop mile yëkkati na ko ci ay kaddu mu nekk kaddu yu am solo moom nag ñu ci bëri dañ naan buy wax ay waxam léeg-léeg dafay ëpp day nekk di def yoo xam ne ay waxu kuy xumbal la waaye lépp loo xam ne rek yëkkati na ko ci ay kaddu nekk na ay kaddu yoo xam ne dafay daal di jubal ñun nag li nga xam ne moo ñu yitteel intéressé ñu mooy képp koo xam ne yaa ngi dox ci luy rehausser lu jëm ci wàllum valeur morale yi ak valeur juridique yi dañ ci daal di addu waaye itam di la ci daal di encouragé Mamy kaddu yi muy yëkkati léeg-léeg nekk na kaddu yoo xam ne ndaw ñu bëri war nañ ko di dégg ndax saa su nekk lu leen di yokk jom lay wax waaye itam leen di yokk ngor ak itam loo xam ne dafay dooleel lu jëm ci wàllum loo xam ne dañ koo war a jombale seen bopp lu ni mel nag une société en a besoin pour aller vers le développement dañuy wax ci politique waaye lii yëpp dafa bokk itam ci wàllum politique ndax politique dañ koy wax saa su ne mooy l'art de gérer la cité boobu nag pour gérer ko pour mu am gestion bu jaar yoon il faut que mu am ay doomu aadama yu fay nekk yoo xam ne dañuy xam bu baax kan la ñu doon xam itam li ñu bëgg xam itam naka la ñuy gérer seen àdduna de telle sorte que liñ bëgg ci ab njëriñ dañ koy daal di mën a am loolee moo tax ñu def ab taxaw seetlu bu gàtt ci ki nga xam ni moo di Mamy Diop di ko jaajëfal ci ab liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def di conscientiser lu bëri waaye itam di yeete par rapport ak xew-xewu jamono par rapport itam ak ndigg sërëx yi nga xam ne léeg-léeg gone yi ñu tegal leen ko ñu daal di ciy dugg bëri na ci ñoo xam ne ñi ngi feeñ ci télé yi ngeen bal ma ci kaddu yi waaye fa ñu jaar ba daal di am la ñu am bu ñu la ko nettali woon yow nga daal di leen jéppi lu ni mel nag amul njëriñ amul sens ndax nit koo mënti doon ngay góor muy jigéen da ngaa war a gëm sa bopp fonk sa bopp xam itam kan nga doon xam lan nga mënal sa bopp xam itam fa nga xam ne mën nga faa yeggale sa bopp amul kenn koo xam ne war na laa pousser à ce que yow ngay dugg ci loo xam ne ëllëg da nga koy rëccu wala ngay dajeex nit ka ko seqaloon ngay daal di am ab gàcce suñu ay doom dañ leen war a éduquer de telle sorte que ñoom yooyu la valeur ñu daal di koy am Mamy saa su nekk buy wax ci émission wareef wala ca kakatar mbir yu ni mel lay daal di yëkkati comme ay kaddu mu nekk ay kaddu yu am solo yoo xam ne ku ci nekk ci ñun war na di ci bàyyi xel ndax kat suñu ay doom noonu lañ leen war a éduquer maanaam di def ci seen bopp yi saa su nekk que ne nit da ngay gëm sa bopp nit da ngay fonk sa bopp nit itam da ngay xam yow koo doon li nga am itam nga daal di koy doyloo lii li tax ñu ciy àddu mooy que ne dañoo gis lu bëri loo xam ne dafa xew ci suñu ab nguurub Sénégal moo tax ñuy jël mbir bi
mi di ko transposer yóbbu ko foofu tey Mamy li muy wax nii dafa ñeel individu bu ci nekk maanaam chaque fils de la nation war naa mën a am boobu lépp comportement boo xam ne yow da ngay gëm sa bopp comportement boo xam ne yow da ngay doylu comportement boo xam ne da nga am looy jombale sa bopp loolu boo ko amee tey mu nekk loo yaroo màggaalee ko dem ba bokk ci ñi nga xam ni ñoom ñooy jiite réew mi yow boobaa da ngay mën a amal njëriñ sab société ci naka bu dee fekk na yow nga doylu doo soxla mukk li nga xam ne moo di alalu réew mi bu dee fekk na yow nga jub doo soxla mukk def loo xam ne naka sudul noonu la ba sa population di la si jéppi wala ñu lay tongali doo def mukk loo xam ne dafa jëm ci wàllum luubal ndax bu boobaa dina am benn jikko yoo xam ne day nekk ci yow am itam loo xam ne da nga koy jombale sa bopp loolu moo tax taxaw seetlu bii ci Mamy Diop ñu daal di koy def ndax kaddu yam yëkkati dafa am solo doo dunguru kenn doo nekk kenn di ko maral la ñuy bañ a tudd doo nekk ci kenn di ko maral ay tànkam di ko fompal tout simplement ngir am yenn privilège yi tey boo xoolee suñu société politique ni nga xam ne noonu lay doxee da ngay gis ñenn ñoo xam ne ñi ngi maral président Macky Sall ay tànkam di ko jaamu di ko raamal tout simplement pour am ay privilège ci moom ana ngëm-ngëm ani li nga xam ne moo di gëm sa bopp ana li nga xam ne moo di wóolu sa bopp ana li nga xam ne moo di jombale sa bopp président Macky Sall yàlla moo dogal mu nekk le président de la République du Sénégal kenn mënu ci dara waaye nag nekk le président de la République teewul nit la teewul ku am ndey ak baay la comme yow mi nga xam ne yaa koy raamal noonu nga ko amee comme yow mi nga xam ne yaa koy raamal noonu nga nekkee ab nit nekk doomu aadama kon président Macky Sall lu mu fonk boppam yow war ngaa gën a mën a fonk sa bopp au contraire moom moo waroon mën a nekk sax sa serviteur ndax il est le président de la République du Sénégal le père de la nation ci loolu lañ bëggoon indi bi lépp jàngat ndax kat bu fekkente ne yow gëm nga sa bopp doo faale président doo faale ministre doo faale député doo faale kenn lenn kese ngay faale mooy sa jom sa fulla ak sa fayda xam ne kat président fee mu toog tey jii boo góorgóorloo sax yàlla mën na laa dimbali nga daal di fay toog loolee mooy la nga xam ne lañ ci bëggoon indi te ba noppi itam na xale yi gëm seen bopp képp ku ci nekk ci ñun la jeunesse sénégalaise nañ xam ne ëllëg suñu ab développement ñun ñoo ko yoral suñu bopp te ñun ñoo ko war a yóbbu foo xam ne fu ama am solo lay doon Sénégal nag bu tardé bëri na yu ko tardeel waaye nag erreur yi nga xam ne suñu ay prédécesseurs daal di nañ koy def ñun buñ nangu mukk ñu daal di siy dugg erreur yooyu nag moom moo nekk di feeñ actuellement ci état du Sénégal yéen a ngi dégg scandale yi saa su ne yéen a ngi dégg lubalum alal ji saa su ne yéen a ngi dégg blanchiment d'argent yi saa su nekk mu nekk loo xam ne tey jikko yi nga xam ne Mamy Diop daal dina koy énumérer bu doon am nañu ko amaana duñ ci mës a dugg duñ ci mës a bokk moo tax nag ñu ne nañ ci daal di addu yéen itam am ngeen ci seen ab xalaat na ngeen ñu ko jox ci commentaire yi waaye itam abonné leen ci suñu chaîne bi di AGT News saa su ne ñuy amal ay waxtaan yoo xam ne ay échange lay doon ngir ñuy mën a xool naka la ñuy def bu suñu ab société ñu daal di koy redresser dafa jot Sénégal accéder au développement mais pour un développement il faut d'abord que ñun sénégalais yëpp ñu ànd booloo nekk benn waaye itam ñu am ay jikko yoo xam ne moo ñu yóbbu vers le développement ndax développement kat moom la képp koo xam ne yaa ngi ci àdduna bi di yóotu te Sénégal dafa jot ñun itam ñu accéder suñu bos waaye itam ñu boole ko ak ay valeurs yoo xam ne yuy sell lay doon. AGT News.